suñu kilifa ñi ngi fi ñoo xam ne bari dal ñun fekkoon nañ leen ñuy jàngale alxuraan bi ñuy dal jaareem bii fekkoon nañ sëñ Moussa Gueye mii yor daara ji fii ci kër sëñ Malick Dieng ànd ak suñu waajur sëñ Malick Dieng fekkoon fi daara yu mag yoo xam ne mën naa am seen téeméeri at mat na fi boo ko doon seet noonu nag biñ fi ñëwee léegi bi tàmbalee jàngal ci nun ñii fi toog ak ku ci doon daara ci sa baay ba nga tàmbalee jàngal léegi mën naa fanweeri at ak ñaar fukki at bu baree ca la yem daara yi sosoon daara yi ba suñ daara yi juddoo fi ñu ngi fi muy daara yi sëñ Mor Mbaye Cissé mi sëñ Abdoulaye Cissé nekk fa nekkal ko yilif na nun ñëpp te nangu ko itam wala boog mbooleem jëfut ndax daara yi ci biir kër gi mag wala daara yi ci biir njaareem soo wàññee téeméer juróom-ñeent fukk ba kër sëñ Mor lañ jóge mbaa ka leen jàngal jàng kër sëñ Mor kër sëñ Moussa Gueye ne fi kër sëñ Souleymane Gueye ne fi kër sëñ Mat Lamine Diop gi ne fi kër sëñ Mat Dem gi ne fi nga xam ne daara yooyu ñu daara yi sëñ Mat Dem sëñ Cheikh Dem mi ngi fi sëñ Malick Dem di xalifa sëñ Mat Dem sëñ Abdourahim Dem mi ngi fi daara yooyu ñu suñ daara yi tey ba fii taxaw kon lu ñuy wax ci turu daara buñ ñu ci joxee baat yi tam ginnaaw yàlla ñoo tax kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm te ñaan ñu yàgg fi ci barkeb alquran te yàgguloo jiite asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu bu ñaanee ñëpp di woo daal di jóg ànd ak jawrin ya leen andi woon dox ndànk wuuti daara ya mbedd yi ngeen jaaraat leen fa bu leen sànni bu leen jaar jukkali bu leen joteewu leen ak kenn dara def ngeen li ngeen def ci teeg ak ci yar ci dal li lañ leen nawe li nawe seeni kilifa noppi jaaraat yoon wi ñibbi ndànk ci daara ja jàmm ne bay alxames di bisu projet ba dem la wun fa kenn jël nañ avocat fay nañ kilifa yi wax nañ def nañ li ñu war def na ñëpp toog déglu dégg ngeen alxames bisu projet ba dem la wun fa kenn ku dul sëriñ daaraam ak avocat am dem la wun ko fa toog leen ci daara yi kenn ko la war a liggéey mu liggéey ko war a bind ku war a sangu ku lu waaye war a def ko dégg ngeen lii ngeen di def lépp mooy jàppale ma nga ca biir yéen a ci bit yéen du leen fanaan du leen jàngatu leen normal sëriñ si doogu doon kon nag ñoo ko bokk te moom ci boppam démb wax na sëñ Souleymane jàmm maa ngi ci jàmm maa ngi sant yàlla na seenum xel dal kon xam naa wóor na ko ne ñun ñoo ko bokk kon nag góorgóorlu leen bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullah kon dañuy sant rek ci kàddu daara yeeg sëñ daara yëpp si ñi suru njiit Cheikh Amadou Bachirou Dieng nii na ko ñëpp ñaanal mu yàgg fi déwéer mbooleem presse boo xam ne bàyyee koo nga fa nga jógee sa digalu kilifa ñëw ngir jëlal ñu sunu kàddu kii jàllale ko ci adduna bi rawatina président jot ci ñoo ngi leen sant di la gërëm rawatina yéen ñi nga xam ne yéen a ànd ak film bi di télévision yi ñoo ngi leen di sant ñoo ngi leen di gërëm bu ñu toogoon ci daara rek dem na xar ànd ak mer la Cheikh Salifou Mbacké waxoon président bi fi jóge woon dafa boo tiit de man tiit naa njabootu yàlla daje ci benn barab bi jàng alxuraan ànd ak xol bu naqari ku tiitu man Salifou Mbacké tiit naa kon ngeen ñëw jël ko yëkkati ko tasaare ko loolu sunu xol da ciy sedd ñoo leen ci sant ñoo leen ci gërëm altine insha allah wax na ne président dana dajeeg sëñ daara yi ak dongo daara yi yii ne nag xale am ak xol bu jeex ak mer lool jëme ci kawam te comme sa doom mooy mer nga mer sa soxna mooy mer nga mer asama njaboot bi yàlla jàppale ne su ngeen meree yàlla mer amaana sax ngeen baale yàlla laaj yàlla dafa am ay ñoñ tudd al malaikatu al asab ku leen fitnaal yéen salaay salaam moo ne yàlla nee na ci kaw suuf am naa fi waa kër saxaaba yi ne ko ñooñu ñana mu ne ko nekk mooy waa alquran yéen ñii yéen a njabootu yàlla yéen a ngi sécurité bu wér yéen a ngi sécurité bu wóor da ngeen a doon lu diis mu tax foofu lu diis tegu seen kaw Seydina Muhammad dëkk bi gën a bëgg mooy Makkatul Mukarrama keroog ba ko fee génne sampu daara dong nga tax ñu ne ko xajatu fi ak say dong nga génn leen borom penc mii jëm ji dañ koy génne ci réew mii daar ju sampan dong nga tax
gis nañ lépp xam nañ lépp bay nañ ko xel ñu dalal seen xel gi ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na yéen a gën ci kaw suuf léeg-léeg yàlla mere waa dëkk ci ay àq yu ñu yoralante baa ay bor yu ñu fay baa ak mooy yàlla bu dëgër ba yàlla yebal malaaka yi ñu war a ñëw sànni fa am mbugal nee na bu ñëwee ci samedi ga dégg waa mbaar ma di jàng baasiin mimara Seydina Muhammad nee na yàlla mooy wax malaaka bi ne ko dëppal mbugal moom ne sànni ko feneen waaye bu mu jëm ca réew may jàng alxuraan waaye si kon yéen a yor sécurité réew mi ku yor sécurité nag kenn du la yem ku yorub sécurité kenn du la yem ku la yem yem yàlla te yàlla moom xajul ci kenn yàlla xajul ci kenn suñ bi wax na ko léegi ku nar a teg fitna daara yàlla teg fitna ba doo ko dal barke alxuraan karim sunu sëñ daara yi wuy si ak bàyyi daara yi ñoo ngi leen sant ñoo leen di gërëm xasida yi ñu jàng yow mi koy jàng yaay am tiyaaba ak xol bu nooy waaye fa mu ko jëgee moom dafay tàng jër mi ngi mel tabari yoo jàng tabari la mën nga kaa jullee yaa ngi saaga Abu Lahab ak consoram nga te yàlla ak lay fay tiyaaba noonu la fay demee nag ko bàyyi xel bu baax waaw nañ ci fas lépp yéen ci lépp bu kenn bay dara sëriñ si ngeen di gis ñu leen gàddu pot yi yelwaan ñooñu ñii tey doon exit imam bi jiite fii ab pot la gàddu woon daan yelwaan xalifa général boo fi dégg ab pot la yelwaan daan yelwaan kawar gi joxoon di am ay téye ñu lay wat ngay am ay fan doo sang xalifa général yu bari Cheikh Saliou Mbacké bi ñu ñëwee di ko attaqué di ko gaara ne ko loo bëgg ñu bay fi ji Cheikh Saliou moo ne sallahu alayhi sama tànk bii bi ngeen di gis tey ab yéen ko def xanaa loolu mooy dëgg jéeg daga na tubaab bi fi nekkee kay suñu maam la doon jéeg ñii ñu leen jéegee ginnaaw ñii ñu leen jéegee kanam ku am looy bañ ñu rey la bàyyi sànni la ci géej gi nit ku ñuul boo gis bitim réew suñu maam la ngir lan bàyyi leen seen tool baa tabaxale seen dëkk baa xeexal leen ak akum réew képp waaye yow da ngaa jéegi ne nag kaay xam waxi yàlla suñu borom subhanahu wa taala si besoona ko yeeg soo màggee am ca mbégte lool am ca bànneex lool Cheikh Saliou Mbacké moom moo waxoon ne sallahu pour jéegi bii ci àdduna ba léegi waxaat képp la jéegi mu xarran yi nafi nasfan sarati